Bambay biri bamba bi Bambay biri bamba mbay wala Moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete ay boy sadim na date kel fange twame wagi moña korete Assalamualaikum mbokk yi ngi nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan di leen wax ni tey ñu ngi fii Cambérène si kër bi champion bi nga xam ne ñu ngi ko naan Niang Ballo ñu ngi dem ñu xool waa kër gi nuñ préparé combat bi. ça va bien. waaw alhamdulilah bu baax. nan ngay waajee combat bi. waaw combat bi préparé nañu ko war a préparé waaw mbër bi def na lu mu waroon def lépp entraînement normal suñu xel dal na daal waaw suñu xel dal na waaw ñu ngay ñaanal nag yàlla may ka ndam waaw comme ni ko daan amee quoi. waaw ñu koy ñaanal loolu quoi. mais est-ce que yëg ngeen ni ki ngeen di bëreel champion la. waaw xam na ni champion la quoi mais tamit champion lay defal da kër yu ko xam ne daanaan yàgg na fi génne. mais boo xoolee ni Ibo si défaite la jógee day bañ a amaat défaite est-ce que waa ji ngemb ngeen ko comme ni ngeen ko daan ngembee. kon nu ko daan ngembee ngembee noonu ko noonu ñun xamuñu défaite ñun victoire an xam waaw kon incha allah yàlla doon nu ko may. alhamdulilah. grand ziar nañ la. ñu ngi dellu ziar bu wér a wér. baa yaa ngi si jàmm bu baax a baax. ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. maab sa waaw. noo gisee combat bi. waaw combat bi de wax dëgg yàlla gisee wuñ ko lu dul ñaanal Niang mu am ndam waaw te am nañ ci yaakaar bu baax aussi tamit ndax wax dëgg yàlla liggéey na lu toll noonu aussi tamit nekk na jàmbaar nekk na champion waaw te amee bis tamit wax dëgg yàlla waa Cambérène nag waa Parcelles yëpp dañuy lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw soutenir ko dooleel ko yàlla defoon na nag mu doon ñëw ci man daan def si musculation man maa ko yor combat bi musculation mu doon entraîné si quoi loolu moo tax tey ñu ñëw seet si ko këram xam nga waxtaan ak moom dalal ko daal. gis nañ mobilisation bi lii buñ ko gisee rek xel dal na. yow nag lan rek ngay conseillé. waaw li ma koy conseillé mooy mu xool li nekk si ginnaam rek aussi tamit ki muy bëreel mu xam ne nawlem la mu jox ko cër bu ko joxee cër daal incha allahu rabi amuñu lenn lu ñuy xalaat ci combat bi xam nañu suñu borom na ko defal ndaw parce que jàmbaar la te nangu na liggéey daal incha allah. dégg nañ kàddu yàlla na ko yàlla may ndam. amiin ñu ngi fii Cambérène si ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax Baye Fall Niang Ballo yi ñii xam naa ne ñii ñoo nar a taxaw dee ndax Niang Ballo ñii ñooy yokk fit Niang Ballo ñii ñoo may tey courage Niang Ballo ñii fu Niang Ballo toll rek ñii ñoo ko fa yóbbu ñu ngi jox micro bi ki nga xam ni bokk na si grand Niang Ballo yi ñu ngi ko naan grand soo ziar nañ la. waaw delloo ziar gaynde naka mu baa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax. gis nañ seen mobilisation. waaw fii nante fi ne. waaw nante nga fekk si nii. loolu la demee waaw. gis nañ ni ngeen taxawoo ba mbër bi rek. es bi yéen a ngi koy jox conseil yu baax. waaw mbër bi moom sa waay face to face bi passé lañ pare. face to face bi passé lañ pare ak Ibo.
waaw instant yii nii gars yi dañuy dem jël luñ moom rek waaw kese ñoo ko fa am quoi. yee. biti maa ngi dégg xale yi naan i boobu bu ñëwee yaru ñu daan ko nànk bu ñëwee réew waa ji dóor ko mu daanu est-ce que yéen loolu wax boobu gëm ngeen ko yéen. Ibo gen Ibo nee ko Niang Ballo a cina pos Niang Ballo a cina pos waaw a ci di bu góol yaa ngi dégg maanaam Niang Ballo xale la te dafa ne ci yoonam loolu rek laa koy wax nee ko Niang Ballo a cina pos waaw. yow tey gis nañ lépp tey gis nañ seen taxawaay tey yéen lan ngeen di conseiller mbër bi mbër bi sa waay déggoo ma de mbër bi moom da koy yàgg wax ci interview am nag quoi mais bàyyi duñ ko bàyyi xel Niang Ballo moom xoolal solitaire day jëli lu moom comme ni mu koy tàmm di waxee mais gars yi nag xamuñu loolu quoi Niang seul day jëli lu moom ñun ñu gunge ko ñàkk koo gunge day jëli lu moom. waaw moo ko am. Ibo loolu la desee xam na quoi Niang Ballo gars yi xoolal Ibo dafa war a xam ne gars yi ci ginnaaw ñoo ko gën a pare. billaay Ibo du moom ak Niang quoi. barke yàlla nan de ngi Baye Fall barke yàlla Niang pare na démb ragaluñ lool sax waa kër Baye Fall yooyu leen solo. taw ndey yoole woowe Niang la ba Niang lu mu def daan lu mu def daan Niang lu mu def daan xam nga ko war a daan na ko jëm màggal Niang kese la ñuy topp la ñuy wax war a daan Baye Fall dara la ñuy di julli Seydina Limaamu di alayhi wasalaam di sant ñëpp di sant waa Cambérène gépp ñoom ñëpp awma seen fay tey na góor a moo ayle Niang Ballo combat bi mu jublu yàlla na ko si yàlla may ndam doom ju baax la ku ma yërëm la ku ma bëgg la tardeelul sama dara heure bu ma ni kaa dara rek si moom si man lay yàgg wante du yàgg si moom maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal combat bi mu jublu yàlla na ko si yàlla may ndam si barke Maam Seydi. gis nañ ni si victoire la jóge lan nga koy wax mu teey. xanaa bëre bi mu teey rek def ndànk rek ndax booy bëre da ngay teey di dégg conseil yi nga xam ne sa encourage ñoom la leen ngay digal yàlla may kanam rek ndam bu sedd guy si barke Roobalaay Isa. lii nag xam naa ne dal na xel dégg nañ lu yaayam wax. na ngeen def yéen a seexu Niang Ballo. waaw ñooy nii. yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. ñooy si jàmm bu baax waaw. lan ngeen di conseillé mbër bi. mbër moom suñu mag la suñu patron la suñu lépp la du lekk tab duñu woo. chaque jour këram la ñuy añee. reer moo ñu ko. ba yéen a ngi koy ñaanal rek na combat bi du yomb. waaw du yomb de Ibu di nga xam ni Niang nga ko sekkal doomu Cambérène bi li nga ko béykat ña ko fi amul ragal de. Niang sol ali kor rek ñun suñu patron rek. Niang Ballo. dégg nañ xale yi. Niang Ballo Sapiola korogo Sapiola. Mama Tar. gis nañ ni yéen a nekk si waañ bi di sonn si làmb ji xam naa ne sonn ngeen ndax làmb yombul lan ngeen di wax. xanaa di ko ñaanal yàlla rek yàlla may ko ndam lu sedd guy ndax Niang moom ñun ñooy ay magam waaye amul benn problème Niang du si gis a xool nit dañ koy ñaanal nag mu dem si bëri bi bismillaahi rahmaani rahiim gañe si alhamdulillaahi rabbil aalamiin damuy njëg laayam yaaram ginnaaw Niang Ballo baal ko Niang Ballo baal ko
Tapha Taga na nga def. waaw maa lay sant kay. waaw yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax. dégg naa yow yaay xaritu mbër bi yaay ànd ak moom guddeeg bëccëg loo koy conseillé. waaw bis bi moo toll noonu rek xam nga waaw dañuy ànd ak dal rek di ñaan yàlla xam nga may ñu ndam waaw ñu ñibbi si quoi incha allahu rabbi fekkente ne di ko rek conseil moom man wax dëgg yàlla damay mal placé pour conseil parce que man amul lépp lenn loo xamante ne rek xam nga mu ngi demante nekkul ci moom quoi bu dee bëre moom ma ko ëpp bu dee xeex moom ma ko ëpp waaw ñuy bëreeg mbër boo xamante ne nag xam nga wax ji dafa xaw a bari te li muy fournir si temps dafa bari quoi waaw kon tey am na benn stratégie boo xamante ne moom la ñu war a teg pour mën a génn si làmb ji daal waaw di ko wax ni mu dal ba papam waaw di président sa fan si club bi voilà. ba combat bi préparé ngeen ko comme ni ngeen ko war a préparé rek. waaw préparé def nañ ci li ci war yëpp bu dee wàllum entraînement xam nga ni xale bi entraîné wàllum préparation ñëpp xam ngeen ni lamb préparation bi yombul def na li ci war te xam na li koy xaar. mais ba lamb yi est-ce que xam ngeen ne lamb bi du yomb. non lamb musul yomb ndax escalier la booy gën a dem day gën a métti parce que soo bëggee doon champion foog nga daan ay champion parce que fi ñi dégg daali ñëpp bëri nañ fi ay combat yoo xamante ni foog nga bëri combat yoo xamante ni boo bëggee dégg daali foog nga daan champion te ñang champion la di ko ñaanal yàlla bis bi yàlla na sedd guy. Wagi moña korete ay boy sadim nada tekel fanget mame wagi moña korete ay boy sadim nada tekel fanget mame wagi moña korete ay boy sadim nada tekel fanget mame wagi moña korete ay boy sadim nada tekel fanget mame tekel fanget mame wagi moña korete booy bi ñu xam ni ñoom la ñuy wax Bébé Talfa. Bébé Talfa siyaar nañ la. papa ñoo lay delloo siyaar gaan bilaahi. ñoom jàmm bu baax. waaw ñoo am jàmm bu baax nii. te yow lan nga ñu war a mën rek wax si ñoom daal. non ñam moom suñu grand bu baax la barki alquraan karim soo ko ñuy ànd entraînement man ak booy bi fii lañ koy jësi mu nuy dalal dina jox ay mboroxe yu neex ay ceeb yu baax barki alquraan karim. yow bu ma déggee sa wax day mel ni mboroxe yi moo tax ngay topp ñam. non man nañ ne loolu démb la ñang xool ñang sam papa moo ko yar barki alquraanu karim. kon xam nga ni yow tey yow yaa ñu gën a xam ñang lan nga ñuy wax si moom. non ñang moom ñangu ñëpp nga xam fii bëri yëpp ko wax ñang moo wax la ñang moo la ma loolu xam man moom ñang moom sama waay la mais Talfa laa tuddee sama boobu man su ma duggee si lamb ñang moo tax mais Talfa moo sama héros si lamb man waaw ñaar ñooñu moom mooy loolu quoi. am nga ambition bi te bëgg nga doon mbër. naas kay yàlla def mbër. yàlla nañ lay dégg fi ñuy dégg tey ñang ak Talfa. naas kay léegi yow lan ngay conseillé ñang ni nga mu def nanka rek dal bu dal ba instant ñoo ko fa am nii de dafa leer nañ gaay baay saa ñoo ko fa am de barki alxuraanu karim waa Cambérène waa Parcelles gis nga booy xam ne fal lañ jóge ñooy jóge ba alaya bële barki alxuraan ba Kër Massar ñëw fii si Cambérène fii ñëw teewal bis bi kon ñang war a def dal bu dal ba xam ne lamba de lamb la boo iboo bi dafa ragal ku ñaa bi da ngay doole bi la wala talay ñaa moo ko bu doole ñang baalo ñang sunu jàppe ibo ay baraka xaare ñang baalo yéen a ngi waaj combat. waaw ñu ngi koy waaj kay waaj sax amatu fi pare nan bu yàgg waaw ñun moom xam nga rek ñang moom day sunu lépp dañu jaral bàyyi tay la sunu baxen billaay walaay
waaw pare nañ échange yi nii moom lépp waaw heure bi la ñuy xaar rek ñu dem waaw yàlla def gaan li gën si ñun quoi xam nga rek dañuy ñaan quoi ñu ñaan rek tey yàlla ànd ak ñun yàlla may Niang Ballo ndam lu seddu guy ndax lamb bi lamb déclenchement la tey ji bu ko gañee tey mën na am lu bari si kaw waaw wa gaan bi nag xeebuñ ko de mais dafa bokk suñu yoonu lamb rek mais du ñu nag moom ñun du ñu nag moom tey nag bu public bi dawee sa waay daw dongali daw jaar ne dina xam ne du ñu nag moom mais nag yàlla baax na. sunu maam sunu kilifa Dudu Mokhtar moom yaa teg si bopp bi di ziar Murid Tidiane Xaadir Laayeen Ñaseen ak sunu mbokk chrétien yëpp ñu ngi leen di ziar xam nga di gërëm site bi Lou'Bess TV ak sunu média ñu ngi leen di nuyu quoi di rafetlu interview bi di leen déglu mais góor a gis nañ la mobilisation bi nga def ak taxawaay bi nga taxawaay la Niang tey boo koy conseillé yow la en tant que xarit en tant que mag en tant que frère lan nga ko war a wax. waaw dañuy sant tam comme Niang yàlla dimbali na xale la lamb li gën a jafe am na ko mooy tuut kon bu góorgóorloo tuuti mën na dem parce que lamb metti na xam nga surtout ma Cambérène bii ñu nekk booy bu nu amul jàppale rek dañuy teel a bàyyi wala ñu xooli leneen. tam booy si lii la ne na leen jàppale te dafa am ñu topp seen ginnaaw moo tax day métti te Niang neex na conseiller quoi neex na conseiller si lamb. yow lan ngay wax jeunes yi nga xam ne ñoo ngi àndal Niang. waaw nan ànd ak yaran ànd ak discipline bañ a tooñ kenn parce que comme lamb la ki ni bëreel mu ngi dëkk ba Kër Mbaye Fall ñun ñu ngi dëkk Cambérène nan def suñu convoi bu baax yóbbu suñu mbër si jàmm ak salaam mu dem am ndam ñëw man loolu laay conseiller xale yi. tey nag yow lan ngay moytuloo Niang si combat. non Niang amul lu muy moytu. li mu daan def naka ñëw def làmb la amul kii amul kee ñi mu daan ñoo morom ñooñ la dajalaat nga ñëw dal jël làmb au sérieux dem li ko war xam nga li ko ay coacham parce que man du ma coacham mais entraîné naa ak ay coacham ay weer ay at ñoo ko mën a xelal comprendre nga ñun li ñu am rek mooy mottali ko te li ñu war yëpp dinañ ko def ak moom comprendre nga na dem comme ni mu daan def yàlla di ko suturaal na continuer noonu ñu mu daan àndal yàlla di ko suturaal na continuer noonu. yow lan ngay conseillé Niang. waaw Niang li ma koy conseillé rek mooy na dal jël lamba ji au sérieux lamba la rek xam nga bu mu may adversaire am dara lamba amul maye loo may sa morom mu jël da ngay wane sa devoir te Niang ku xool xam ne pare na xam nga xale la mbooloo bi ko topp yombul si mbër na sóoraale mbooloo mi bañ a yàkkamti lambam wala bañ a topp favori xam nga na bañ a topp fugu jeunesse bi wala dara man loolu laa koy conseillé mbër la am na mbooloo am na lépp yàlla dimbali na ko. kon loolu da nga koy utiliser xam nga parce que fi mu toll nii si làmb mbooloo rek mooy fay xam nga mafia yi ñooy fay boo xoolee ay booy yu ndaw ñoo fi fayee ko ay millions pourquoi pas moom xam nga war na mën a góorgóorlu si lii wane boppam man loolu laa koy conseillé en tant que jeune xam nga di ko ñaanal ndam bu seddu guy ñun li ñu war lépp def nañ ko dem nañ si autorités yëpp wax ak ñoom pour ñu jàppale te jàppale nañ ko kun dem nii la ñu ñuy gërëm Mansour Ba jàmbaar Wrestling Mansour ñu ngi koy gërëm Papa Sow ñu ngi koy gërëm Yaamam Gueye honorable Yaamam Gueye ñu ngi koy gërëm bu baax gis nañ soutien am Dun Paate mairie Cambérène gis nañ soutien am bu baax Khadim Teranga dëgg Pikine dëgg fii léegi si Cambérène 2 bi ANC di président ANC gis nañ terangam bu baax ñu ngi koy sant bu wër ñoom Baara Gueye xam nga transitaire gars yëpp gis nañ seen taxawaay Baara Gueye gis nañ bu baax taxawaay bi xale yi muy àndal ak grand yi ñu ngi leen di bëggee ñoom jaaji gay naar manqueur xam nga Masek ñoom xaadim boo yi muy àndal xam nga ñu leen di gërëm sama soxna bu baax parce que rakam la nday mari ñu ngi siy jàpp yaayam tamit ñu ngi koy gërëm ñoom Boubacar gars yi ñu ngi leen di gërëm di leen làmbala quoi xam nga Cambérène nañ ko gën a jàppale xale la. waaw tey moom làmb ji moom macha allah moom waaw yal na nu yàlla gën a suturaal rek waaw ñun lu mu laaj yëpp def na ko waaw kooku taxu ñu jóg sax ñu gën a ñaan yàlla may ñu dal rek waaw si barke Muhammad sallallahu. tey nan nga gisee combat bi. combat bi mooy loolu dina neex waaw après doo leen ñëwee fee ñun dinañ leen wax nu mu demee waaw di ngeen gis lépp yal na nu yàlla suturaal rek. Ibo nee na bu waaj bëree mu dóor ko de. Ibo waaw moom loolu la foog dina jël ku maañaa bi waaw. nga si defet la jóge te nee na du si delluwaat. nee na day am ndam force lan ngeen gis yéen. ñun danoo ragal machine ñun danoo ragal defet bëgguñu machine leel waaw ñun ndam rek waaw ndam moo ñu tax a jóg.
Dobra iti general ke na